Ansar TV di mettre à votre disposition jumtukaay high-tech matériel dernière génération caméraman yu xarañ image yu am qualité équipe bu dynamique Ansar TV notre force c'est la qualité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi as Cheikh Mouhamadinil Moustapha Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadinil Bachir mi toogee jataayub Serigne Touba waaye di nuyu mbokki jullit yi yépp mboolem kilifa yi toogee jataayi lislaam ak fu ñu mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu dëgëral leen ci liggéeyu islaam boobu ñu nekk mbokk yi ñoo ngi ci weeru sell bëgg ànd ak yéen ay jataay ci suñu site bii ñuy wax Ansar TV bëgg dun nettali jataay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool la ca gën a sell la ca gën a barkeel la ca jamono gën a soxla te mooy li ñuy tuddee as-samaa'ilu nabawiya mooy jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye balaay loolu ñu ko waxee ñoo ngi ci weeru sell nekk ci weeru màgg ñuy wax weeru Ramadan mu bokk ci juróomi ponki islaam yi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko digale sunu boroom dafay buur bu màgg bu sell bu bari yërmande bu digee dalay digal dig la moo tax mu digal ñu weeru koor ñu war koo jëfe waaye dig ñu ci ndigal li mooy kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ca ñi leen jiitu woon loolu mooy ndigal li lan mooy li ñu ci dig nag wala lan la ñuy jural mooy laallakum tattaquun kon sunu borom subhanahu wa taala dañoo digal koor ngir bëgg ñu amee ci ak ragal yàlla googu mbokk yi lan lañuy jural bi sunu borom ne alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin alladiina yu'minuuna bil ghaybi ñi gëm yàlla mooy alladiina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ñi gëm yàlla ñi ragal yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ci lu faddu di dundale seeni alal di taxawal julli ñooña lan la leen seen borom subhanahu wa taala dig mu ne ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun ñooñu mooy ñi am ak texe kon ragal yàlla moom la sun borom subhanahu wa taala nam ci ñun moo tax mu digal ñun woor buñ amee ragal yàlla nag mën a am li sunu borom subhanahu wa taala bëggoon ci ñun te mooy ak texe ndax wa ulaika hum ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun comme nim ko digalee woon ci aj ne wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa yow mi aj na nga yóbbuloo ragal yàlla kon mbokk yi ragal yàlla moo tax sunu borom subhanahu wa taala sant nu woor waaye ñu bëgg a def benn muxaddima boo xam ne rek jëlee ko ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul doog a ñëw nag ci li nu tax a jóg ci suñu jataay yi ñu bëgg ànd ak yéen ci weeru koor
ngeen xam ne weeru koor am na ay farata. Cheikh Ahmad Bamba nee na siyaamuna lahu faridataani bila siyaadatin wala nuqsaani niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaxin mut'imin bi tayyibaat. kon woor bi ci njëkk farata bi ci njëkk mooy nit ki day yéene woor bu weer wi feeñee day yéene woor weeru koor wi ngir jëmmi yàlla boromam subhaanahu wa taala. su fekkee ne amul benn ngant noonu jenn yéene jooju doy na moom lay continuer ba weer wi jeex. su yàlla defee nag mu am ci ngant dog ci ba war a tàmbaliwaat day beesalaat yéeneem daal di bàyyi ba jant bi soo mu yéene ne fas na ma yéene woor weer wi li ci des ngir jëmmi yàlla borom subhaanahu wa taala. moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne bi jiitu ci farata yi mooy nga yéene woor weer wi ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. ndax bépp jaamu yàlla bu ñuy def rek la cay jiitu mooy yéene ko. bu ñaareel bi niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaxin mut'imin bi tayyibaat. farata ñaareel bi mooy fekk saw làmmiñ ci lépp lu amul njariñ, lépp luy dog koor ci diggante lekk ak naan ak jaxasoo ak tux ak juróom-ñaari bën yi suñu borom subhaanahu wa taala jox doomu aadama nga fexe ba yooyu yëpp bu ci benn jaare aw ñam wala ak naan tàbbi ca biir. kon loolu mooy faratay koor mbokku, loolu lu jàppandi la nan ko xam te bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. ñu jëm ci sunna yi. sunnay koor ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñett la. masnuunuhu salaasatun inda al-labiib ta'jiiluna al-futuura min ba'di al-ghuruub wa thaani taaxiru suhuuri layla saalisuha kaffu lisaani qawla. sunna bi njëkk ci koor mooy teel a dog, waaye waxtu wi ngay dog na fekk jant bi so ba mu leer na le jant bi sona. bu ko defee tudee ci sunu jamono ji dana yomba xam ndax jàkka yaa ngi feeg rajo yi yépp luy jàppandil ne dog jot na, waaye daal bokk na ci sunnay koor nga dog te teel a dog, waaye na fekk nag booba jant bi sona. Cheikh Ahmadou Bamba ne wasaani taaxiru suhuuri layla. bu ñaareel ba ci sunna yi mooy yéexe xëdd dafa am solo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko fonkoon lool, waaye liñ ci gën a taamu mooy boo ko dee def sa digganteeg fi ñuy salaatoo fukki minit ak ñaar des fa. kon daal dañuy bëgg nga xëdd toogaat lu toll ci fukki minit ak ñaar ñu doog a salaatu muy ñaar. bu ñetteel ba nag mbokk yi te mu am solo lool mooy fekk saw làmmiñ ci bépp wax ju amul njariñ. ndax mbokk xam ngeen ne même bu dul weeru koor dañuy bëgg nit ki mu fekk aw làmmiñam téye aw làmmiñam di ci wax lu baax di ko ci yéene. dinaa ci ñëw wax rawatina nag buñ nekkee ci weeru koor nga xam ne bokk na ci wax naa ko sànq li tax sunu borom subhaanahu wa taala jox nu ko mooy ragal yàlla. ragal yàlla googu li la ko mën a jural bokk na ci téye saw làmmiñ, fekk saw làmmiñ ci jépp wax ju amul njariñ. boo demee bay wax li nga mën a wax man koo jariñoo, ña ngi koy wax jariñoo ko bari na. bokk na ci jàng alquraanul karim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane gaa yu baax yi ak yu baree bari. kon loolu lu mat a bàyyi xel la te mat koo xam te taxaw ci bu baax a baax. waaye ñu tay cër yi, juróom-ñaari cër yi la sunu borom subhaanahu wa taala jox, benn bu ci nekk ci ñoom nañ ko téye. lan ca war a def ñu def ko ci biir weeru koor wi danañu mën a dimbali ba bu koor gi jeexee ragal yàlla gi yàlla bëggoon ci ñun dana am, te bu amee danañ ko mën a yóbbuloo ci budul koor. ci bu dee làmmiñ wi nañ ciy tudd yàlla subhaanahu wa taala, di ci jàng alquran, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci wax lu baax.
bu dee loxo yi nay laal lu baax, tànk yi nay dox di jëm fu baax, di dem ci jàkka ja, dox seeti mbokk yi, seeti ñi tawat, jël ci alam di dimbali ñi ko yelloo. waaye nopp yi mu ciy déglu lu baax, lépp rek ci juróom-ñaari cër yooyu mu sàmm ko. ndax Cheikh Ahmadou Bamba nee na wantabihu fa inna al a'daa xada alaykumu tashhadu fi ma warada. nee na na ngeen yeewu ci seen cër yooyu ndax dañ leen di seede fa kanamu borom bi subhanahu wa taala. al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. kon loolu alquranul karim la, nañ bàyyi xel ci sunuy cër, benn bu ci nekk am na ci lu ca gën a yell, nañ ko ci def. mbokk yi cër yi lu seer a seer la. waaye Cheikh Ahmadou Bamba nee na wajtanibul xawaatir arradiya wa laasimul xawaatir al mardiya. xalaat yi ñu di ko takk di ko téye di xalaat yu baax. nee na xalaat yu amul njariñ rek nañ koy moytu, jël sunu xol ak sunu xel di ci xalaat aw yiw. ndax amma liy jóge ci xel mi di toq ci xol bi mooy jeexit ci cër yi. kon nañu takk xalaat yi bu baax, di sellal yéene yi, di sellal xalaat yi. waaye wala simul xawaatiral mardiya, takkoo xalaat yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala gërëm. waaye it ñu taxaw ci bàyyi ñaar, fal taqta'u taswifa qassirul amal is duuna zayni laysa yumkinu amal. Sëriñ Tuubaa nee na ngeen bàyyi niijal mooy nga war a def lu baax di ko yeexe. waxoon na ne fala takun muwaxxira salaati bi gayri ma uthri anil awqaati. ni ki julli, jokk bokk, jàng alquran, saraxe, mboolem lu baax loo bëgg a def rek su la ko jot gi mayee bul niijal, bul xaar. ndax nee na jëf yu baax yi duñ mën a am li fekk ñaari yi mi ngi am. ñu ne ko yan ak yan, ñu ne niijal ak guddi mébét. ñu gàttal mébét yi bu baax a baax. bu mébét munta ñàkk ñuy mébét lu baax loo xam ne danañ ko mën a dimbali ko man cee dimbale. ndax bu leen fàtte ne suñu borom waxoon na ne Iblis wax ne wala udillannahum wala umanniyannahum, danaa leen sànq seen dund gi ñu jeexal ko ci lu amul njariñ. waaye it danaa leen gudduloo ay mébét, ñuy mébét yoo xam ne naal yoo naal rek bu jeexee nga songu yeneen naal. kon mébét munta ñàkk ndax këru àdduna moo baaxoo loolu, waaye nañuy mébét yoo xam ne dañ ciy dimbali diine. maa ngi gis fu Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul bind ci Zaadu Sawi Taallumi di wax ne téere bii dama ko bind ngir dimbali ci diine yàlla. mbokk yi kon nañuy mébét loo xam ne bu ñëwee rek ñu mën cee dimbali diine suñ borom subhanahu wa taala. waaye it ñu takk bakkan bi. jëmmi doomu aadama bu nekk dafa war a taxaw ci jëmmi boppam di xisaab boppam. xam ngeen ne suñu borom day xisaab mboolem bépp jaam boo xam ne yàlla namm na laa xisaab dana la xisaab ci alal yeeg niñ doon dundee ci suñu biir. nit ki nag bu bëggee bu demee ci kanamu boromam subhanahu wa taala bañ koy xisaab ma mën a woyof na xisaab boppam ci bis bi, ci suba gi li mu ci def lépp lu ci baax bis ba ca topp na ko ful yokk ko. lum ca def ci ab safaan mu tuubal ko yàlla boromam subhanahu wa taala te bis ba cay topp mu bañ koo def. waaye naka noonu bu àggee ca ngoon mu xool mboolem lim def ci ngoon gi yépp xisaab ci boppam. lum ci def ci lu baax mu taxaw ca sante ko boromam subhanahu wa taala te bañ koo naw. wa rubbama ibadatun kasira qad afsadatha lahzatan haqira. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bari na jaamu yàlla goox am solo waaye benn lahza, benn gendeku bu ndaw a ndaw rek mu xool ko rek mu yàq ko. kon li ñu def ci lu baax nañ koy sante borom bi subhanahu wa taala te xeeb ko lool, waaye it lu ñaaw lu mu def ñu tuubal ko borom bi subhanahu wa taala te bañ caa dellu.
moo tax mu ne wa xaasibi nafsi sabaxan wa masa takun gadan min al asa muqaddasa boo nit ki di xisaab boppam rek ci suba yi ak ci ngoon yi insha allahu rabbi dana nekk koo xam ne bu demee ca kanamu boromam subhanahu wa taala mën na woyof ci moom. waaye it muy lu am solo nit ki bu wooree ba ngoon jot mu ñaan yàlla boromam subhanahu wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan bu dogee ne allahumma laka sumtu ala risqika aftartu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa sabata al-ajru insha allah. loolu allahumma laka sumtu boo demee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul way na ko ci wayin wu jàppandi woo xam ne lu ama am solo la nit ki bu wooree ba ngoon mu ñaan boromam subhanahu wa taala ndax jamono ji metti na ci wéradi yaram yi tolof yi yépp rek kon mbokk yi nañu taxaw ci bàyyi xel seen borom subhanahu wa taala. yàlla nañu yàlla nangul in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ansar TV ginnaaw bi mu leen indilee programme bu mucc ayib jëm si wàllu société politique économie religion tey jii nag mi ngi leen di proposer ay services yu am solo da ngeen amoon événement cérémonie bu mu mën a doon cérémonie religieuse màggal gàmmu cant ngeen bëgg fësal seen activité événement politique conférence wala séminaire couverture médiatique fii la fekk baax également Ansar TV defal leen diffusion bu ngeen bëggee direct wala en différé si mboolem ay plateformes digitales am Ansar TV di mettre à votre disposition jumtukaay high-tech matériel dernière génération caméraman yu xarañ image yu am qualité équipe bu dynamique gaaw leen gaaw jokkoo ak ñun 78 659 31 31 wala si 76 313 86 42 Ansar TV notre force c'est la qualité.